ñu ngi sakku ci état mu gëna jappalé secteur de la pêche parce que problème yu bari na trop ci secteur bi ah secteur de la pêche comme niñ koy waxé même budul jël xaaliss bu bari du sorti ci gafaké réew mi mais pêche bi dañ régulateur social tay ay plus de 2 millions de sénégalais ñu ci jëriñu lolu nak tay ko ci gis ay famille la yor ginaawam kogu nak bon mën nañ wax né ay millions de sénégalais ñoy liggé ci ginaaw secteur bi lolu état mënut ko ñak baye xel il faut que état baye xel marieur yi baye xel suñu mbokk pêcheur yi baye xel suñu mbokk fan transformatrice lolu moy mission caps caps mission moy lutter pour une pêche durable mais fexé ba acteur yi ku ci ne fa ngay liggé nga gis sa bop ci mbir yi muy lay ak jabeya ñu ngi leen di sante di leen gërëm di leen ñaanal yalla di ñaan yalla yalla na leen yalla may wër ba lu ñu leen yoni ñu gëm sa amana dem ta di galera la ya bot ñet te bot di wo ken jërëjëf ñu ngi lay sante di la ñaan Aliou Thia ma ngi lay sédé na jabel mi naw la lu ñu yoni te lepp lu ko yoni nga tek ko ci loxom ak sene fa mu wara ak ci ñi ñi ñu sant na lañu top fu ñu jëm yobbu luñu xam wax ni luñu am bokk ka ñu ba ñu jox ñu ko to soble ci fi lañ koy sédalé def ko ay mous ñepp gel seen wal lamen fi lañ koy sédalé ñepp def ko ay mous ñepp gel seen wal su ne xaaliss ni lañ koy dindé tek na jigen ni wax leen luñ seen xalaat ñu wax suñu xalaat ñu ko bëgg rek noonu lañ koy defé kon ñu ngi leen di ñaanal yalla yalla na yalla fay leen jigen ni rek seen doléance presque wax nañ ndax frigo yéne ñu la yobbu won légui ligéy bu metti la ndax mo warona jënd 1000 francs galas dina jënd 5000 francs galas na day pèr na galas fi dem tëdd sa kër do melaw ndax ya ngi xalaat gëj gi ginnax bu ñëw yo bu jënd nga tay ci gardien di ko fay gardien bi des fois ñu ñëw sacc jënd ni dañu kay sacc ba xam fu ñu jaar kon loolu do la yaa ñu la kay wax nga dimbali ñu ci container bi financement soxla nañ ka pour ligéy bi bu ñu amé balen bu ko gëna gaay ba bobo ñew soxla nañ ko pour liggéey ci fay aada yi ak ci fay tege gouvernement bi ak Aliou Thia do man tassé nañu jam ñaajo ma kay xol nak man suma la déké gis na la superviser waxuma joxé bi muy joxé wa xamna na ko am ab yar la ko amité ki nak journée bobo ma la fa deuxièmement defal nañu teranga te ba ci jot na fii kenn jëndu lu soble ni pomditeer te loolu sos la ñaareel ba dañu lay dénku rek di leen laaj ay doléance yu tuuti ndax kee bi man micro marier laa dañuy jënd jëmbu am valeur de la terre ñu xëy guddi kee géej gi ginnax yóbbu suñuy jël ñu bëggoon conteneur boo xam ne dañ siy dugal suñuy jëm ñun ay jàmbaar lañu
kuñu jappalé chambre froid bu ñu ta amone di container lu ñu am def ci gis nga lég lég sax sa frigo dalay xoti nga dem piquer di tétanos nok ni ñu jégué ñal to xam nga lolu baaxul ci liggéey bi ñu lay ñaan nga di la ñaan nga dolli ñu nak mais yalla def na ñu neex 80 coordinateurs yo xamantene ne ñepp estal nañ leen ci dëkk bi ak li wër dëkk bi yépp président nak depuis ma andax mom muy président Aliou Thiam musuma wax mu deñ musulam musuma wax mu deñ président limuy def likoy neub mo ëpp fouf limuy def muy feñ motax bëss bu më néna won bu suma bëss parce que mënon na départ ko ñeu andax yeen pour ko ñeen toggé parce que ñeu bi ñu ñew fi dañ jël ñaari dëkk ñu gis né jël bi demul li gën moy fekk ju leen parce que tam dëkk bo dem jël fu fukk ak juroom jël leen audience bay jinné nit kon yaakaar na né déforo da nga yaax président né ma j'aurais préféré ma wacc ci terrain bi ma la yëndu won dem gisante samay mbokk gisante ñi nga xamantene seeni bëgg bëgg ak samay bëgg bëgg ben bëgg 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 parce que nak acteur bu nek ci biir secteur bi fekke li nga xamantene moy nap bu ndaw bi mu xam ni muy doxé xam aussi nap bu mag bi ni muy doxé mu ne bay ma talal mo xam nap bu ndaw bi ñu fekk ci musu kaw ñu xol nak lu def ba jappalante dimbalante kon dama ne président ma ngi lay sant baax di la gërëm ci confiance bi nga xamantene am nga ko ci man li jëm ci réew mi yëp nga ma ci yëmni ak li nga xamantene ne dafa wër réew mi kon président ma ngi lay sant baax di la gërëm di wax aussi ne li nga xamantene ne amna ci quartier bi keul kilifa diine yi muy Touba di Touawane di Ndiassane di Tianaba ak di mu ko xé di mel na ñëfël di yel na bay lepp dama ne fepp fo xamantene ne gamu gi ñu genn xew xew amna fa président jël na ay millions yobbu ko ci kër yoy yépp mu fi tuddu bassila yeen ndax appel da ko gis ngeen lim fi def ay bëtu ko aussi jël bato bi def 100 millions digal ko fi nga xamantene moy côté île de serpent xam na dëgg ñak na ay dëkk way mu ne pour dëkk way yomb ki dama ne ñoo ko dundé ñu dafa ñoo pour jappalé ñu pour soxal secteur bi ñu jël secteur fi mu nekk da xam ci secteur bi am na dafa defé mu jël ko fi yobbu ko ci dinañ bo xamantene bu muccu ay play doon yéne ci aussi mu né di xol na xol ba xamné ñaan ci bopam am ñu assurance maritime mu né kon naka lañu def ñu organisé wu kap sa ngay gis ci kurel bo xamantene amul tet accident am wala nit fièvre wala nit yaxu la ñu nañ ko kétal amul ci kap lepp ci ben poste lay joggé ñu jël ko fajj la topoto la arna war la nga mëna continuer wax sa yigay ñun la président Aliou Thiam taxawé ci biir secteur ay bëtu ko li nga ñu li nga xam tam aussi wax ngeen ko mu jëm ci walu financement bu ma tonto le parce que lepp la ñu ko fi laaj rek ñu jël ayas man dëgël mëna ko tonto ndax nak ma la doon yoni mu anda sama tonton Souleymane ak Adja Fatou ak équipe bi ñu doon andal dem ci yigay bu muccu ay mais nak am na sombe dama koy bayyi ak mom mu président bu jëlé cadre mu wax ko ci biir lolu yam ñu ci secteur bi ñepp gis nañu nak febar ñepp gis nañu aussi nap bu ndaw bi ak bu magi muy armateur yi ak marieur yi daaw ñu tok micro marieur yi ak pêcheur yi daaw ñu tok écailleuse yi ak ñu daaw ñu tok parce que xéewal dafa amone ëpp te doole am gis yi bokul ak toga yi président bi mu ñëw yépp la boole ba jël yi nga xamantene sax moy allié yi yi nga xamantene sax dañu nekkol ci ay nap moy ku melni général djibi ngay ak kurelam ku melni thiabou ngay ak kurelam ku melni modou ngay ak kurelam coalition yoy yep la jël mu nek coalition le secteur de la pêche président bo len ne xaramu djema xol ba xam naka lay def pour dim len jappale muy solution te nak bi ñu ande mom ba legi jafé yi am ci daara yi jafé yi nga xam day am ci jakk ji jafé yi nga xam day am ci nit ñi féro di am ci dëkk yi walu environnement salubrité yep président mu ngi jël ay moyens jël ko diko duwal ci secteur bi di len ci jappale kon dama ne cham man dal sant na la gërem na la man awma sa fay fi nak fi bu won contexte campagne ni nga xamantene mo doora tiji fi kon kenn du fi xaj mais yalla dafa dogal campagne day doora tiji si semaine bi nga xamantene mom lañu jëm kon motax mo li bari tay da mu dem jëm de la wax ne def nañu visite de terrain li waral visite de terrain bi moy nga xam yow ni condition yi nga xamantene mom lañu nekk si lañu liggéey mo waral tay ñu andax yow wacce yow fi nga xamantene mo ci terrain di la wax ne cham def na ci kanam tuti fi da fay bari jëm te ko am jëm ya nga xelat foko denj jigen ñu wax nañu ko wax nañ ne ay glacier la ñu yor te muy deugit ñu lay ñaan cham ni nga def ci dekk yeen nay ñu kay ñaan ñu la kay ñaan fi ci yow nga defal ñu tax modi conteneur frigorifique
bu solaire lañu soxla pour ngamay ñuko fi ñu tek fi ci yow ba nga xamanteni ne ku amati ci jëm nga ñew nga denc ta fi li nga war ko ne jënd galas doto dalay wacc